fa mu gañe njaga ñaaw ñaari élection yom fa dem ba jaay ko ndox ko fa gañe fan la rampe fu mu mas a gañe ban bureau la mas a gañe. mais est-ce que liggéeyul ci Pastef lu tax. lu mu fa liggéey mu mën a am sañ-sañ ne. dama ne liggéeyu fa lu ma liggéeyut. jomaay bi muy dem élection man lañ gën a xam ci jomaay. bi ñu ñëwee Touba gii borom sikkim bi lañ doon wax ñun. effectivement borom sikkin bi. borom sikk fàlloo ngi nii nga xam ne lépp bi ñu koy jaay Sénégal danaan borom sikkin bi. bu candidat suñu candidat mooy ku yor sikkin bi kenn xamu ko woon. du dëgg bu ko nit ñi xamee ginnaaw yàlla ñun bu Pastef la ba ko Ousmane Sonko tànn dane maa xam li tax ma tànn jomaay. jomaay tax xam nga bëggoon Sénégal yi xam jomaay moo tax mu ne jomaay Sonko Sonkoy jomaay slogan bi loolu la ci jublu. tànn gis ka jàppoo ne ak njuumte la. juumte amu ci. ndax yow mi ngi mel yow mi labat sa jabar takk ko indi sa kër mu soppi jikko juumoo sa yaakaar la tas yaakaar ak juum daa bokkul doomu aadama mënul xam li ci kanamam xam li ci ginnaaw du dëgg. te jikkoy wut kat mënoo koo xam nit ki ngay àndal di wut mu leer na li ngeen di wut di ngeen ko am billaahi azim mënoo xam jikkoom maa yow mii bu ñu àndoon di wuti dara. mu leer na dañ ciy jot barke yàlla du ma xam sa naqare de bis boo demee ba ne ci jeex nag. laay xam sa jikko yow. effectivement heure ban àndoon di dem su ma la ko waatee du ma la jot yaa ngi ci sa bopp yaa ngi ci yeneen affaire mais problème bi mooy influence bi mu am mooy bu war avion yi wàcc ñu ne ko yow kii simple ministre la doo moromam nangam waaye dafa waroon a yeewu nag daan ne doomu aadama bu ne soo lekkee ba suur naan ba man war ngaa gërëm nag ka taxe ne woon nag ak ka ne woon ca waañ wa nag waaye doo añ ba suur na damaa mérito lekk gi ma lekk loolu góor du ko def. ci situation université yi mën naa ne am na ñenn ci opposition bi ñu ci génn àddu ko ci mel ni Barthélémy Dias sorti Barthélémy Dias nan nga ko jàngate kooku moom dama koy wax na ko yàlla dimbali as man sax waruma koo ñaanal moom daal ay mbiram mu ngi noonu xaju balcon moom nee na fi yambar nekku fi de. kay yambare ngi fi kay ndax da nga génn. dem ci dëkku jàmbur. agressé fa ay nit ñu yow xoola Sonko nga agressé leen ka ngay bañ a dégg turam ne leen suba sa koñ laa jëm sa buntu kër ba mu ñëwee génnoo koo koy yambar Ousmane Sonko dana suba mer mu Sacré-Cœur laa jëm keroog fa la ñu fekk 13h fa la ñu fekk 13h ñun fa la ñu fekk mu ne ca kaw balcon ba di baagante ba mu demee ba laa nga daar kenn xamul fu mu dugg ñu woo àddunay gendarmerie ak police jal ko buntu këram ñuy gaase suba ngoon xoolal nit ñi lijjantiwul nit ñi ngi gaase keroog bi Ousmane Sonko wàcc foofu dafa mel ne keroog la 8 koo koy jàmbaar yambar mooy ki nga xam ne dangaa tooñe nit Kaolack Saint-Louis mu fay ko sa buntu kër koo koy góor xam nga ñoom ñuy wax yambar ñëpp bi Macky Sall nekk fii da leen a jàpp Macky Sall bu ñëwee li leen a maîtriser li mu leen bëgg a def loolu leen def ñoom ñëpp Macky Sall bi mu leen xuppee dañoo noppi mennum Ousmane Sonko doo nga ci taxaw ba am lii mu am yambar mu mënoo koo xam fi mu toll nii jamonoy Macky Sall nga mën a xam yambar ak jàmbaar foofu la ñu àttee affaire yi mais yow koo xam ne yow. ki nga daan yambar ba nga àndee ak moom foo jaar ñu la yoon la ban lay yóbbu moo la ban la convoqué moo la yóbbu yow ñi ma woo sax dem mennum yow moom moo la yóbbu te bu ñu koy convoqué yow doo dem. bu ñu koy convoqué yow doo dem te yow bu ñu lay convoqué mu ñëw yóbbu la. toog na man Barthélémy Dias mooy nekk maire Dakar ñëpp toog di xool mu ne mooy nekk maire Dakar ñii bëgg ñii bañ. Barth dem élection nekk maire Dakar. ba nga demee ba tàmbali koo këll-këlee di ko fontoo mu teggi la sànni ci àll ba teg fa booyam teg fa waayam kooku moo ko mag sax teg fa waayam Abass Fall. Abass koo gën a jege Sonko. daa falax Barth teg Abass xamal ko ne ko ginnaaw bukki mbaar dama la doon suturaal rek gis nga yambar moom boo ko dee wër. da ngay dem génn Pastef kuy yambar da bokk Pastef fi mu toll nag bokk Pastef yomb na. songu Pastef yomb na waaye ba Macky Sall ne ci palais bii boobu bokk Pastef yombut wax ci Pastef yombut ñoom sax xam nañ ko. booba yombut de instant yi nag comme neex nga takk rajo yi fi mu toll boo songee Sonko sax mën nga am poste. boo songee Sonko fi mu toll ñoom ñëpp yi génn ndox dañuy signalé wu rek pour ñu xam ne ñi ngi fi xëcc leen dugal. lu tax loolu ñoom dugg lañ bëgg. xam nañ ne ngóor si képp ku contre Sonko moom mën nga am place ci moom. loolu loo tax mu génn di yëglu de. waaye benn yi jubee mu wër àdduna bépp ñëw gis benn militant bu ko topp mu xam ne ñàkk na xaalisam ñàkk na mairie Ndakaaru amatul dara lu muy liggéey lu toog këram rek di laqatu audit yaa ngi nii dañ ko audité dañ ko épinglé maire Dakar. bu dugg ci Diomaye dañ koy jàpp
loolu la xam de moo tax mu génn di signal naan Diomaye maa ngi fi tey laa gën a bañ Sonko. kon da ngay jàpp ne moom day signalé wu rek daa bëgg a dugg. daa bëgg binta mécanicien woo ko rek. daa bëgg binta mécanicien woo ko rek. waaw loolu donc ko tax muy signalé waaye moom. gis nga bi mu waxee kenn xolomalu ko. te xam nga ne gënoon na fee xewe nii gënoon na fee siiwe nii. wax naa pare kenn xolomalu ko ndax ñëpp xam nañ ne day signalé wu rek pour binta woo ko kese ñoom seexlu wuñ dara ñoom état nu dugg rek. ci di Bougane Gueye moom nee na naka la ñuy fayee salaire yi muy mat sëkk ba pare di doxantu ay jet privé te am problème mu fay bourse étudiants yi. waaw moom na fay waa Sen TV ba pare moom bu xamee ni ñu fayee na fay journaliste am yi. bu xamee nu ñu fayee na fay waa jooni ña jooni laa moo ko moomoon de. jooni ñi na xam nu leen di fayee ba noppi moom ay problème mu fay moom bu mu ci wax. su ma na fay këram géej cité kër góor gi duñu wax dañ koy jaay ak duñ ko jaay na moom problème mu fay na ci noppi moom daa yoroon ni milliard am di jaay arrogance ci kaw nit ñi milliards yi nee na may. Bougane Gueye coow lee fi nekk dong waaye maa ngi moom a yem kese. yorul maa ngi moom a yem boo demoon barke Rasulullahi seen plateau bi moo dàq Sen TV plateau ba gën a rëy ci Sen TV plateau bi ko dàq dem naa ba àgg fa ànd ak Serigne Boub ba ca biir maa ngi caméra bi maa ngi vidéo bi barke Rasulullahi fii ko dàq. ku mënta am plateau bu baax ak Sen TV fa turam nekkoon journaliste yu baax yépp dem bàyyi la fa nga dajale dof yi ci réew mi yépp ba tuddee ko télé dof yi ku yow ku mënta yorub télé mu avancé mosoo yorub mairie mosoo amub député te nga ne ab politicien nga ca Sénégal kooku war nañoo waxatee waxam ñun dañ koo raw de man tey jii tey buñ ma defoon buñ ma investir woon député Touba ma gañe barke Rasulullah damay gañe moom fu ñu koy investir fan la war a mën a fay baasam te mouvement bi mu ko créé gëm sa bopp ba léegi maanaam kan nga ca gis mu nekk ca ku gëm boppam amut moom ci boppam sax gëmut boppam. Bougane gëmut boppam. gëmut barke Rasulaay gëmut boppam. Bougane gëmut boppam. Bougane ay tagg Sonko tey xas Sonko suba tagg Macky Sall tey xas Macky Sall suba. loolu ku gëm sa bopp doo ko def. gëmut boppam. waaw. dañuy daal di descendre ba tey ci coowul opposition bi kii di Pape Djibril Fall moom i tamit day dal na ci kaw nguur gi bu baax a baax waaye itam fu mu ko tëjee mooy moom daal yambar gi ngeen nekk ngeen bàyyi ko. déet yambar gi moom jël na ci wàllam foofu kay da ngay indi la neen Pape Djibril kay fi bu sañoon dox baatu bi yambar nag. baatu bi yambar kay wax dëgg yàlla li ko Sonko tontu doy na sëkk amaatuñ beneen tontu buñ ko ci tontu ndax yambar mooy fooy waxee di jooy te dégg naa rek te doo indi benn preuve kooku du opposition ku du opposant Pape Djibril lu ko def opposant bu Déthié Fall nekkul woon ministre day nekk député ah. koo xam yow Déthié Fall dafa nekk ministre moo tax nga nekk député. bu Déthié jëlaatoon place am léegi fu muy nekkee député ñaata élection moo ko fi fekk yow ba nga nekkee responsable mouvement wala parti ba léegi da ngaa bañ sax ba ay parrainage mënoo ko am da ngaa dem triander ay parrainage yi jàmbur te ba nga ko triander taxul nga nekk député. ah yow ku mënta am poste député maanaam yow kooku est-ce que war nay critiquer koo xam ne daa fari maire fari président. kan Pape Djibril nekkoon na député de. lu ko fa yóbbu. première kii bi lu ko fa yóbbu daa sàcc ay parrainage jàmbur te suppléant ak kii la duggee sax. préforest la demee. waaye te xam na li ñuy wax élection yi ci topp lu mu am. élection yi amul jàllul mooy li ma la wax yow picc muy naaw say donc di roos da nga yegg fa nga jëm. Ousmane Sonko daa tàmbalee. wax na ko nee na ko. bu leen gis nit rek yaakaar na yéen ak moom a yem da ngeen di jaar fi mu jaar. li mu ko wax dafa leer de. Ziguinchor la dem ñu ne du ko gañe mu gañe ko largement joxe mairie ba. dégg nga lu wax de dem élection député jàll dem élection député gañe dafa dem élection député gañe nekk député dem élection Ziguinchor gañe ko ñu demaat élection maire mu fal maire yi député yi Pastef yëpp. ñi bokkoon ci coalition bi yëpp mu def leen ni maire. ñu demaat élection président mu jox président bi palais bi. mairie Dakar mu jox ko Barthélémy Dias. dégg naa premier ministre France bee sax mooy ki fi ñëwoon mu daaloon ko fii def na ko premier ministre France. kuy namee yow koo xam ne da ngay namee ba képp ku sab xarit dëkk ci yeneen dëkk yi sax soo ko jàppalee day gañe. kooku est-ce que mën nga koo tëkk mën nga koo tudd ay Pape Djibril Fall. loolu du ay teggin sëñ bi. Pape Djibril Fall kay bu ma waxee. man sax waruma wax ngay wax ndax Pape Djibril man li mu ñëwee wax man ñi ma koo wax. ay paa bu perte oxygène doom ja boot ko yóbbu ko ca géej gi muy nooyi oxygène ak gis naa koy jaay pat 100 francs pat dentifrice 100 francs ci bitig ak xam nga yooyu wax dëgg yàlla am naa kersa toog di ko wax sénégalais yi sëñ bi
xanaa nag loo mën a nettali. da ngay nettali lu raisonnable. ay pat fukki dërëm mas nga koo gis kuy jaay pat fukki dërëm ci bitik 100 francs foo ko gis. da lay toqalal nga dem boro su ñëwaat loolu yanu na maanaam beneen bi topp nga ne gis nga koo xam ne. oxygène la manqué doom ji boot ko dem géej. yooyu xam nga man damaa yaakaar ne man xawma day dugg Google di tàppe yoo xam ne sëñ bi man vraiment daal dëgg-dëgg Sénégal daal moom seeni opposant ñi ngi noonu rek. opposant Sénégal moom leen la maa la fen rek boo mënee fen rek nekk opposant Sénégal jur sax nga yor parti jur nga ànd ak kenn ñi fi dàq fen ñëpp ñoom lañ def ay opposant te kenn du ci opposant Sénégal ñi ñooy opposant yi. ay Idrissa Seck. ay kii Amadou Ba. ay Amadou Ba. ñooy opposant yi nga xam ne mën nañ leen tànn nga xam ne bu élection ñëwaatoon tey au moins dina am benn député wala ñaari député waaye ñii di wax ñëpp ku ci mën a am benn député amul. sa coalition bopp laa wax de sa parti bopp sa mouvement bopp pas nga demee coalition nag mënoo am benn député. mënoo am benn député. Bougane musta am parrainage. benn parrainage musta am mais Bougane mooy def révélation yu ëpp ci yi nga xamante ni gouvernement bi da koy bàyyi xel. déedéet. Bougane amul dara lu mas a wax lu gouvernement bàyyi xel. concernant 8 milliards yi Bakel yi ba léegi. waaw déedéet moom 8 milliards. xam nga moom waxoon na du ngeen mas a gis 8 milliards yi fu mu génne.